sëñ Gana buñ bëggoon a xam am murit lan mooy melokaanu murit ci ni ko sëñ Tuubaa jàngalee. xam nga murit moom mooy ki namm yàlla. al murid huwa al muminu al muslimu al muhsinu alladi la yuridu siwa mardatillah fi kulli aqwalihi wa af'alihi. nekk aji gëm nekk ab jullit nekk kuy rafetal. lépp lu muy dox ngërëmul boromam rek la ci sakku. dafa am ay jikko am ay melo am ay waajibaat yu war ci moom mu war koo jëfe li jëkk ci moom mooy nungoo sikar am xam-xamu tawxiid bu koy yóbbaloo ci topp boromam. nga door a ñëwaat ci benn étape bi mooy ki ñu tuddee murid saadix mooy lu bari turandoo te néewi jëmm. murid dëgg yombul la yombay nga wax ne murid dëgg laa te doo ab murid. Serigne Moussa ko wax ne amaana ku ñu naan muridun saadixun te fekk kooka mooy maridun saarixun day bay di lekk du joxe hidaaya kooku mooy murid bi sàcc wóor na gaaye bu nee murid mu gaaw ne Mbàkke balla te xam ne moo dugg ji woote bi yàlla. mag ñi daawuñu wax déet lu dul ndigal amul njariñ te kat xamal ne ab sëriñ du bëgg nit ba fab njariñ jox ko te toppul ndigalam boo bëggatee ci sa sëriñ lenn njariñ jox koy njariñ sëriñ ku koy joxe njariñ mu dala jox ay njariñam ba ca topp mooy tarku ixtiraat bàyyi diingat sëñ bi daa waroon waaw sëñ bi warutu woon lu tax sëñ bi lépp ak sëñ bi murit laa waaye sëñ beeg cëppatu day yàqu murit ab murit du diingat